mbokk yi nañu yeewu avant dee di dikk nañu yeewu avant ñuy dem suñu bàmmeel nañu yeewu avant bés pénc nga xam ne nit ki day màtt ñaari loxoom di yuuxu di jooy naan bu ma xamoon kon diw duma ko topp diw duma ko topp ndax mbooloo rek waaye diine new fa woon ndax fecc ak woy ndax lan daf ma réeral yoonu aljanna su ma xamoon di yuuxu fekk c'est trop tard safara nga jëm subhanallah avant loolu nag nañu yeewu yàllaay wax de ubbil alxuraan nga xool damal ci suuratul furqaan muy saar le discernement verset mooy saar numéro 25 nga dem ci verset 27 ba 30 nit ki di jooy di yuuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla sama xeet am na ñoo xam ne doo jàngatuñu alxuraan fireetuñu alxuraan dañoo gàddaay alxuraan kon bul bokk ci ñooñu ubbil alxuraan gaaw nga xool demal nga vérifier sa bopp jamono ji ñu toll tey ku nax dangaa bëgg ñu nax la ubbil gaaw nga xool yàllaay wax yàlla nee na baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa yawma ya'addu az-zaalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura ubbil nga xool